yàlla na nu mucc yàlla na am ci barkeb kookee yàlla nay téeméeri at la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah محمد رسول الله لا إله إلا yàlla nu mucc yàlla nu am ci barke kooke sëñ bi yàlla na ko fi def téeméeri at te mbooloo mi yokk lekk barkeel ca barke Seexul Xaadim barke Sëriñ Mbàkke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf di ci jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi suñu sang Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal njaboot gi yëpp ak mbokk taalibe yi ak jullit yëpp di yëkkati kàddu yoo xam ne lot nañ ci lool ci yëkkati ko ndax buñ ko doon xëyaas ci am xel maanaam romb na suñum xel ndax tawféex moom tawféex rek la daje giñ daje ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat mooy tawféex ci ñun bañ daje ak moom lañ yëg ne daje nañ ak tawféex yooyu nag ay at ñuy dund ak moom mooy waral at mu yàlla sàkk ñu ñëw toog fii dëkkam bu tedd bii di Manarul Xudaa ñëw fësal suñu cant ci moom ci tawféex yooyu nga xam ne suñu borom defal nañu ko te jaare ko ci jëmm ju tedd ji kàddu yi nag mënut a sori waaye nag dañuy fasal mbokk taalibe yépp tàmbalee ko nag ci nga xam ne mooy suñu jëwrin nga xam ne kàddu yi may wax moom laa ko yëkkatil muy sëñ Cheikh Mabey Seck mi ngi ñaanal mbooloo mi yàlla defal leen tawféex defal leen barke defal leen xéewal kenn ku nekk la nga ngoor sa xol ki liggéeyal Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat yàlla na ko saa borom def ci barkeb jataay bii yàlla mën na ko te lu ko yomb la kii de luñ ko defal rek dañ ko war a xeeb waaw luñ ko defal xeeb nañ ko kon ñu mbokk taalibe yi nañ takkaat suñu laxasaay rek ngir jëmmi suñu borom nañ takkaat laxasaay ngir jëmmi Serigne Touba nañ taxaat laxasaay ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacké liggéeyal Cheikh Ahmadou Mbacké Maawul Xayaat man loolu rek laay sàkku di ko dagaan tàmbalee ko nag ci sama jëmm ju xeebu ji waaw.
asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi yëkkati sunuy kàddu ci turu jëwrin di sunu mag di sunu xarit di sunu sëriñ Cheikh Jaxate Baye Daara nee na mi ngi yëkkati kàddoom ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji yëpp ak ñi mës a jaar ci daara ji yëpp ñenn ñi nga sancal leen ay daara ñenn ñi nga woyofal leen ñu yëngatu woo xam ne lépp day delluwaat ci biir daara ji nee na ñooñu ñoo ko jox seen kàddu mu jox ma ko ndax xolam bu fees ngir ñu jéem cee jottali suñu kéemtalaay kàttan ci tënk. Mbàkke li ci njëkk Serigne Cheikh nee na mboolem daara yi nekk ci réew mi yëpp mboolem ndongo daara yi tarbiye yi ndongo daara alquraan yi nee na ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Mbàkke ñoo ngi seede nag sa njàmbarte fu ko waay natt weesu na ko sa taxawaay ci alquraan fu ko waay natt weesu na ko waaye sa bëgg ci xale yi def leen ni Serigne Saliou defoon ñamu nekkaloon nee nañ foo ko natt weesu na ko. nee na Mbàkke gis nañ sa ñeewanti ci ñoom gis nañ yéene gi nga leen yéene ngir ñu jub tege ci dëgg tege ci siraatal mustaqim ndax yaa ngi njëkk ci seen i baay wàcc ci ñoom ci gune yi nee na fu ñu tënk cant gi rek fu ñu ko takk rek weesu na ko ci sa mbaax ci sa yërmande ci sa ubbil leen sa bopp di nekk ak ñoom waaye lépp loo xam ne war na ci daara ji nee nañ saa su nekk yaa ngi leen koy dimbalee ci sa jëf ak ci sa jëmm ak ci sa njaboot. Mbàkke nee nañ lu ñu la sant doyul nee nañ itam Mbàkke ñoo ngi lay féddaliwaat bu baax ci li nga xam ne moom nga leen féetale ñii ci njàngum alquran ñii ci njàngale alquran ñii ci njàngale xam-xam Serigne Cheikh nee na Mbàkke ñi ngi yee salaat seenug jaayante ñoo ngi yee salaat seenug laxasaay képp ku mës a jaar ci daara ji fépp fu mu mën a nekk nee na ñi ngi yeesluwaat bu baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul yépp fexe ba li nga bëgg ci gone yi te di ko jaareel ci alquran ak tarbiya nee na ñi ngi yeesluwaat bu baax ci bés bi fas yéene loolee ñu jéem cee tënku saa su ne waxtu wu ne jamono bu ne ba Mbàkke nga am ci ñoom mbégte. Mbàkke nee na bu gannaaw loole ñi ngi sant dëkkandoo yi nekk fii ci Touba Mbarasaan Manaarul Huda nee nañ gis nañ seen taxawaay ci daara ji ndax nee nañ kër gu ne lu mu gàtt-gàtt am na ñaari ndongo yoo xam ne ñoo ngi leen téye di leen jox ndékki di leen jox añ di leen jox reer di leen solal ay yére di leen toppatoo ci bépp anam. Serigne Cheikh nee na mi ngi lay yaakaar ngir nga ñaanal waajur yooyu yàlla sàmm leen te aar leen waaye yàlla yokk seen i xewal baax a baax. Mbàkke Serigne Cheikh nee na ci tuuru ndongo daara yi nee na mi ngi sont bu baax soxna Xadijatu Géey mi nga xam ne waxtu wu ne bëggul lenn lu dal xale yi bëggul lenn lu leen metti képp koo xam ne am nga ci tawat nee na soxna Xadi dina la toppatoo dina la saytu dina la xool bu demee ba war a dem Touba Serigne Cheikh nee na soxna Xadi mooy génn ci alalam paasal ko yóbbu ko Touba ci ñoom Seydina Ousmane Seydina Modiane ñu toppatoo ko ba mu wér mu indiwaat ko nee na mi ngi sant soxna Xadi bu baax te nga ñaanal ko yàlla yokk wéram ak tawféexam bi Serigne Cheikh sante ba noppi ñoom Serigne Souleymane ak Serigne Babacar Joxaane ak Serigne Massamba Diop ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp nee na ñi ngi sant Serigne Cheikh Jaxate bu baax de cant googi mbokki taalibe yëpp dugaale nañ ci seen biir nee na Serigne Cheikh de deseelatu leen dara nee nañ bu ñu temee ba tiim alquran mën koo jàng gannaaw yàlla Serigne Cheikh Jaxate moo ko waral nee nañ Serigne Cheikh doon na ci ñoom baay doon na ci ñoom mag doon na ci ñoom ndijaay féete na leen fépp foo xamee ne digal nga ko ngir mu féete leen fa nee nañ Mbàkke sant nañ ko bu baax nee na Serigne Cheikh woyof na tooy ci jëmmam waaye fees na dell ci biiram Mbàkke nee na lépp loo xamee ne wax nga ko Serigne Cheikh ngir mu matal ko ci ndongay ñu ngi lay seedeel ne Serigne Cheikh matal na loolee nee na ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko tawfeex yu yokk te dooleeku ci barke Maawul Xayaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kii mën nañu day mën nañu bàyyi dara tëjut fa ndey doon taxawee baa rek bat na ko sëkk xiifuñu manuñu sonnuñu raflewul moom mi lépp Sëñ Saaliw moom ñu xamuñu Sëñ Saaliw waaye dañuy wax Sëñ Saaliw lépp moom mi lim def romb na lool moom mi ñun nag moom lañ xam ndax moom lañ jëflanteel li mu def ci ñun suñuy bàyyi mënuñu ko bàyyi mii am na fi doom alaaji góor mii ma am na fi doom seeni bàyyi seeni doom mënoo leen kii nii li mu def ci ñun yéen mënoo leen ko mu leen ci tos
wallaay yàlla fi yàlla yàggal kii yàlla fi yàgg sëñ Cheikh yow moo ujul ma si yow waaye kii yàlla fi yàgg dañuy ñaan ma bas bu baax ma bas yàlla yokkee leeram wallaahi ma bas yàlla yokkee leeram bu digal nañ bu digal nañu bay fa dañ ngeen ko fii dañ daan def lu ne sëñ biir ma bas jógee si kaw ñëw fekk ko sëñ bi wax na ko wallaahi naa si ndox fii jëm yàlla yokki leer waaye kii wallaahi yow nii wallaahi duñ ko fay fii duñ ko fay fële wallaahi dañ ko bàyyi yàlla rek moom rek a mën si moom dara doy du sekk kii yàlla fi yàgg ñaan leen ko fi yàgg bi yàlla rek yàlla fi yàgg yàlla fi yàgg Amin.